une nouvelle vidéo. S'il vous plaît, avant de commencer, veuillez abonner et aimer la vidéo parce qu'on a besoin de ça. Pour YouTube, mon ko partager fenen ak fenen, faut ngén like. S'il vous plaît, veuillez liker la vidéo. On commence. Like elle peut faire? Le like non. Ah oui. Queen Biz. Coco mon ouais. Queen Biz. Yo Queen Biz yo sa balle bilan moi tu nek. Yo Queen Biz comment le bon façon remerciement là ou alors pour une content. Non. Queen Biz sa balle bilan. Yo dengan awal yang nyumbun. Dengan awal yang nyumbun. Mais bilan bunyi ruslo de am yo kau mungkin depan reklam am meru tour bimom. Moy lolo. Depan rumbam arrive mus. Wah ya lo bunyi kau am nak. Bama tal tele. Tal tele tal radio ya kum energi lah. Do ya kum energi. Parce que dañu jël suñu bop jox ko Sénégal. Jël sa bop jox ko yambar ya kum energi lah. Wah energi lah. Am nañ ngandi problème mais am nañ solution. Lan moy solution bi? Asla bëgg mu nek suñu entraîneur. Entraîneur. Ah deug la mëna nek. Ah mëna nek. Ndax man fi situation bu ne dama koy lijeenti fi. Budul bu jinné ma ngoy lijeen. Yow asku ay nga. Ndax da ngay fekk ko de nga dekkaliko. Damay fekk lu kanté wu ma dekanté ko. Am nañ entraîneur bu graw. Ëlëk yénay doon jariñ di. Duma lako fayé ko lu sér. Kon yow as da ngay fayé ko. Man matière de business payant rek. Yow as est ce que nit nga. Man awma xol dal. Man ay boutique ño dess ci man ak ay yax. Yoy mais xol mom bu ko sentu ci man man fay mama defal la fayo. Acha us. Mais ñaar nga fay ko par mars 70000. Do as xana do sénégalais? Wa lolo tax. Lay 1500 baxna. Luy 1500? 1500 moy 15000 francs. Ah 15000 gëni wowe 1500. Té war nañ wut ataka bu sari comme man. Yo jugal fi. Yo tapen nga. Yo bay mané da ko duggal. Yo rew nga dé. Ku rew? Da nga rew. Eh vie deug la. Koy saga. Bula saga. Da fé na lu néné. Waye saga mom. Eh ki saga wala? Né lé rek. Et sama gay nañ jël ñanku mëna duggal 100 bi. Da nga dama lew. Xam na ngay lew. Nga ne ni dañu fokk ni mënul nek de mën na nek way waxul massage caresse massage luma gëdd dégg depuis taw yi sonko ak bëgg raay mais man nak luma jaaxal hélas du kan mo bañ raay djéglu mais dossier bi mom nañ ko fat un dossier doit aller jusqu'à son terme pour que nul n'en ignore ku nek xam ni mu démé ndax laal amna ndax laal amul yow légui laal bu amé nak ma ngi djégol dé un peu de respect jox ma ciir tout ok mais yow parfa da ngay tang duma tang pour tal damay tang pour ñu bëgg tal réglé histoire bobu lañ ko baay kenn xamul num démé da nga complot complot c'est Macky Sall qui a dit à Sonko eh faut virer le couvre-feu eh ne pas tout ce chauffeur sa garde corps sa jabar bu ñu xam fo jëm solo sa capuchon ne bu sa kanam daw laq ta ji pu yu ray la ray depuis temps couvre-feu le couvre-feu était déjà en cours pas jour bobu xamna sonko cour la amone devoir la doon def sax aussi il a triché pour sortir devoir bi triché wul de nena diplôme yu am da ka liguey mais pourtant mën nga bay mo défendre Adji Sarr de hein Adji Sarr ma koy défendre ba sagar xej projet warta am sax lu tax projet am di projet am pep ñu fuñu atté carré wadi ñap ko ci kasso bi atta khalim sall ñaf ko ci kasso bi sonko moy kan ma di ko atta ñaf ko ci kasso bi bu de dañ ko wara ñaf ci kasso bi ayo elal djou défenseur nga wara attaquant défenseur du peuple kan duma xoxatal ñun nak ñoy la solution du peuple problème Sénégal yeb mën nañ ko dindi en ville non mom duma ci and tax do ci and ni togu ay ñam yobbu ci prison yi ki bu yeno jaar rebeus ki yeno jaar DJ dites-moi d'où il vient enfin je saurai où je vais maman dit que lorsqu'on cherche bien on finit toujours par trouver où est ton papa